jéem di football lan nga ñu mën a wax ci après match bi. waaw dañ doon ñëw pour wut si football moom moog li ñoo ànd moom da ngay ñëw mu neex parfois nga ñëw mu naqari wax dëgg yàlla mais joueurs yi boo xoolee l'essentiel mooy def nañ prestation bu baax donewu nañ à fond bu dee jeu jox nañ ñu ko mais nag ndam moom suñu borom a ko yor quoi. jeu bi ni mu doon demee ci biir gis nañ ne côté attaquant bi manque d'efficacité am na fa tuuti parce que li ñu doon perte balle bi dafa bari bal yi ñu waroon a exploiter loolu lu ko waral. waaw peut-être leen tam dañuy jouer parce que ñu ngi doog am retrouvaille bi c'est juste que ni c'est am na si ñoo xam ne bii mooy seen première match pour ñu am cohésion boobu tamit facilement tey am jour tey mu defal cohésion boobu tey tamit day xaw a fa difficile quoi loolu tamit da ciy jouer. waaye mën nañu xaar moom si réew gu am doole gu diis ci nawetaan. si parce que am nañ quelques joueurs yoo xam ne seen championnat jeexagul te tamit loolu moo leen empêché tey jii ñu ñëw participer ci jeu bi mais l'essentiel c'est fait waaw d'accord. aca mi ngi noonu nañ ma xoolal Cheikh Cissé coach bu laay si Ocass en attendant may interview sëñ Fallou maa ngi lay nuyu. waaw Alaaji Diakhoum maa ngi lay siyaar di siyaar. sa teewaay ci stade bi tey lan moo ko waral. waaw dikkoon nag seet nañ si match bi nga xamante ni moo dox ci diggante Ocass ak moom sa réew nekk ñaari xale yoo équipe yoo xamante ni wax dëgg fa yàlla xale yi am jom lan football nañ ko ci jàmm macha allah match bi neex na ñi seetaan si woon kontaan nañ tubaarkàlla supporters yi yaru nañ teg nañ ko ci temps tubaarkàlla daal kontaan nañ sunu xol sedd na waaye Ocass daal équipe la boo xamante ni fi mu toll nii mën nay bàyyi xel équipe bu am doole la. ndax moom si réew kenn ku ne xam na ne dafa mën li nga xamante ni mooy football nawetaan waaye tey ku ñëw seetaan si da nga xam ni kii di Ocass daa ñëwee na ak doole jërëjëf. ayca jërëjëf mi ngi noonu muy match bi dawoon ci doon dox ci diggante l'ASC Ocass ak ASC moom sa réew muy demi-finale bu am solo ñu duy te stade bi ba mu fees dell waaye nag kii di ASC Ocass moom moo ko mujj gagné ci ñaari bal moo ko gagné ci ñetti bal te kii di moom sa réew am ñaar muy match bu am solo final bi nag ñu koy xaar ci diggante ASC Ocass ak ASC Teen bi bu Mbàkke kon final boobu bu leen ko ratee incha allah dara du leen ci rëcc da ngeen ko ànd ak Canal Actu caméra bi Bamba moo ci nekkoon tey réalisation bi ki ci nekkoon mooy Gaan Mbàkke gërëm nañ leen sant leen ñaan leen jàmm jox leen dig daje incha allah ba beneen mag si jërë ngeen jëf.